bis bu am taarix la buy am taarix la di ko ne di am taarix ci taarixu Lambaye ndax bis bi dafa dajale doomu Lambaye yëpp amul xaaj ak seen amul couleur politique amul couleur religieuse amul couleur ethnique Lambaye doomu Lambaye yëpp fi dajaloo ngir lan bëgg-bëggu Lambaye bëgg-bëggu Lambaye bi lan la mooy yoon bu jógee ci route nationale bi ñëw Lambaye dem ba Kër Samba Kane yoon woowu nag mi ngi traversé 4 communes bu jógee Ndangal ma am na ci impact mu jaar Ngogom am na ci impact mu ñëw Lambaye mii nday ji bi léegi am na ci impact mu dem ba Kër Samba am na ci impact yoon woowu nag dañuy ubbil ay yoon yu bëri dañuy ubbil yoonu Kër Samba dem ba Ngaay Mexe dem Ndar dañuy ubbil yoonu Ndangal ma bi dem ba Fissel dem ba région de Fatick nga xam ne ca cosaan foofu yëpp Sine la ba Fissel ba Saly ba Mbour foofu yëpp am na ci yu bëri ci Lambaye la bokkoon dinañ ubbil yoon yu bëri comme ni ma ko waxee parce que bi dem Kër Samba Kane dinañ jox accès Ndar te loolu lu am solo la te yoon wi sur le plan économique dafa am impact économique boo xamante ne bi day indi vraiment saafara jàngoro yu bëri ci wàllu emploi ci wàllu jaay ak jënd ci wàllu wu ne ci wàllu économie kon yoon wu am solo la ñu koy laaj nag di ko laaj nguuru Sénégal Lambaye am na gëdd am yoon woowu ci statut en tant que patrimoine historique national ci statut am na maire yu ko wax en tant que capitale historique du Sénégal mën nañu wax c'est la première capitale historique du Sénégal Lambaye donc loolu gëdd la au nom de l'équité territoriale ñu jéem a dekkal statut Lambaye sur le plan historique ak ñu def mise en tourisme mu yombal mise en tourisme site historique yi fi nekk nga xam ne dafa am solo ci cosaanu Sénégal ndax site yooyu état Sénégal reconnaître na ko lu mel ni Kamb ak Jamono lu mel ni teelu xare Xasarna lu mel ni toolu xare Sangaay Mbool loolu lu mel ni Nguy Ndënge lu mel ni Kàddu Palukaay yooyu ay sites historiques yoo xamante ne bi recensé nañ ko au niveau national comme patrimoine historique te war nañ ko def mise en tourisme te yoon da koy yombal kon loolu mooy solo daje bi tey ñu ciy gërëm waa Lambaye yëpp di ci gërëm collectif bi nga xam ne moo ko ŋànk te Xaadim Ndaaga Njaay jiite ko ak ñi mu àndal ñëpp gis nañ fi ay autorités yu mag yu fi teew ay doomu Lambaye yu fi teew ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm bu baax aussi Lambaye Info TV muy organe de presse bu am solo ci vulgariser lépp lu aju ci Lambaye ak lu aju ci département bi ak lu aju ci région de Diourbel am taxawaay bu mag ci au niveau des médias nationaux ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax jërë